ولكرنا محمد سيد الأولين ولكرنا محمد سيد القريسي والخاسمي محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ناتك كلا من تولو كنتم صلى الله عليه وسلم كنا كمسلمون بي كنتم كفامي سالكوندا كنتم فاميو ميات النبي بسيرين جان غرايو فبا أباسلا korda kono ala salo kono mi yen sindi jam be yalon mi yalon fengo fenne mo mandin ka bidimunti fengo fen ka fa ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah be yalon mi yen bendi jam wala mo nyinti ko mi ka soto jare salikunda ba wala kete la ziare mi yalon koko alfaliya commencé ya tuila dimba yal bulu o ziare na sita sango sang nka reñon ki jannato nka bengo ki jannato fo janni luminna mbe fotala luma wolum wole sindi jang alfa la dinyo kan alfa mi ya lon ka tele mun khalifa general oti bati jana abe ko bokaton ana dokolu mi ya lon ko akeda banu hasidi sallati zigen sor animba abasi simbande ana dokolu be anim balu weta nasire nyul ana dokolu anin ko tolu be wo fami wala kore bati jane la de ana dokolu la korelu wolle be sirin jantu ni salin kon jambi wolle be gamoni annoncer la jantu pour ko bis kila manto be salon sallallahu alayhi wa sallam kanji tandi molla de fami salikunda wala be sirin jantu ni salin kon jantu ñuni mi yalon ko be sirin te fami o diwne muyti mi be sirin ngoma mbina na nge be présenté gamoni na commencé ni ani ñenante mo ñenante mo sanji tan nane sanji warawla alaw mari minu tata kono alma taala la nemo silema minu be hayato to alma altala nitu nata ka kuma kan kere ka sika min ya lon ko wolle nyantalatin atandila rasul sallallahu alaihi wasallam mantol bela min ya lon kuma kan wolle nyantala dila mo bela pour ko ya moy woka mola hibariya ka kuma moy mbe fololo min na mi ya lon ko alfa mi ya lon ko abe mbulja fami wala porte parole wala mati wala musirim basiru sedi sallati wobota je basalon sedi salla atabe nyafa karol la wala be sedi jang ahmadu sedi salla atabe abe sedi jang sirim basiru do kolomati omar sedi sirim basiru do kolomati ba chorno drame be yalon famiyo barindi na mati wayna ba jamba touré famiyo barindi na mati wayna be ablay touré kan famiyo mamari na mati wayna ba konta ke ba kan famiyo diuna matati insha Allahu bebi jando mo ñol fanal be sirin jang min ya non ko ba ma jollemu min keta ndiwul fanal be sirin jando karamoy sabijanto ajaratu karamoy sabijan aja dramo bijanto aja nato bijanto wayna ajaratu ami fay wayna wol nyandol ni nyandol bebe sirin ni salon ko janto banke ñi mi ya lon ko mbadila na porte parole la mi yanon ko akata sirim basiru mbakete bari sirim basiru sedi sallati bari janna bina bula bayto kono mbe insha Allah mbe bayto sikalam badi la sayyidina Umar sedi sallala fami salikunda wala be bayto lala mbe salato mutala insha Allah kuma kawai na fata kuma tiyoma insha Allah kuma be jaba kasata wotanje fami yo nyimbe abe lo nyaanya dilato région de Sédhiou kan abe lo nyaanya dilato dunia kono kabirin ni sous région kan ka samasi jide bisawo Gambia insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ولمن تبعه بإحسان إلى يوم الدين.
wo baɗo alhamdulillahi rabbil alamin naata ala tento kola baytulala min ye baytola mbe o folo tentula ka jeeyi kama kala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam man mada ani baytan aw bayten wajabat lahu safaati yawma alqiyama ila ko momi ente madihu bayti kirna walla bayti fula nakkanjuro wajibi yatete mario ele alkiyama lolum alaman beblalaw jomol kon ni wo bota jee alhamdulillahi rabbil alamin la famille salikunda wollel nata ka appelo ko ka kirloke famille o mi yalon ko ibe sirin Casamance de Casamance sateji ma waɗan pakaw jarenti la commune de Karantaba bar famille o ñing ele silsila to bota damin famille o bota damin wala mo fuuta tora jedete jede village o jede village alfa balu bota wala to biri bota woto mo jallabi tajiye mo nani lemu lulu ndiam lemu le keɓate e ka fole ko Abbas Sall Abbas di un lelum wa Abbas Sall inata ibe dulañini la dulami ya lon ko wala mo jarenti pour que naka sabati je jiita nan Casamance banko kam wa alfaal wolle nata il faut tata pro han biri tata pro han keɓama wo muruta wo tata muru kawta e jede sanke mo sabo continue tanan wo mo sabo funa ye dotuje ka fole ko Sahel Sall wo Sahel Seydi Sall yewtu pro han ma fawda woy sate ɗo looje ka fo sate ko pro han tukulor wo pro han tukulor han mbiyaɓe lorinne i continue tanan mofula jimala continue tanan wala mo Omar Sallati imo saba fan Omar Salla anin Cheikh Mouhamadou Sansi anin Abdoul Karim Salla Seydi Sall wollelu naata naata foye futata Kambia ka traversé kata jaren inata tara Kambia jara soma ñaatu doman ɗin du laaɓi je sabata tawoto ibowo sabatola je inata sate lo je sate ñing yataɗa tola e kafa je ko jara buyba hani ɓe bitilo men to salkundankol lemu je alkaliti biri bo tawoto e continue ta nan e Omar Salla to woto Cheikh Mouhamadou Sanusi ani Abdou Karim Salla wol continue ta nan kana jaren e tambita pakaw sumbundula sumbundu nin banitema e sate loje wo sate manna me bake woto yamaro futatema ko alñantala ka bojang katu ko ñuluminu naaten wali mu kasi follel muti i walimal lel naata e tambita suna karanta ba biri futata woto yele moyake wo funato wo be ɓe ñinendirola dulami ka ñini iman futa ji fol wala mo jarenti e naata wala ñama kana ko boni kana fo kana funta jaren biri futata jaren yele sabato ko je yatara jimalle sate lo jaren wolle mo kanturelo ti o kanturelo wala mo maɗu haati ani morfin wolle le satelo inate jiyate kunna bari e moltare feere funaade min yaalon ko lunta on lel mum ba sate man wara o ñaama e to ɓe futata jiya tembo min na sate ba e ko laaɗoɓe je ka fa je ko kallaji ene jiya tembe tawla fee wotuma a yatara daaɓol bijeele a yatara barol bije bon eɓe woto foyi natana ila korɗa loo e korɗa min loo ila korɗa folo alfaal ka min fañe ñin a fan jamba min ɓe sirinten sansi ba kono o korɗa ɓe wolto sew sansi le korɗa folo ina ɓe sirin jeeɓi ñille looɓen tawol to fee alfaal ka min fañe e ɓowoto ata sew sansi natana a fo doko e min mo maɗuti a laacoodiya e aka ñindulande ni min loota je taba ɓa fulale mo taba ɓa fulo tema e ka fo ɗo e ko kammal tabo ka fo ɗo e ko sita koye taɓoto koñen taɓa fulantema mo loota je de kinde yaaɓi je de londo bi je feron bi je ke ɓañin naata saw ay fonko duñowina ko tobulu a sawonta je ɓeɗa sawonta je ñulufunaali ɓe wo ma fanndura ka ko yen yamari min nan ŋakere de sa ñine ɗiyatañe
ifana e kafum manan je ke ba sawonta je e ka fa jeele ko banta suu ko banta suu salkunda lota wolato salkunda ɓe lorin je e wo seeko samsi awo ɗo ko kilimo koti ke min kata karimuti hibaro e yamaro nata foto funama ay saro diyala ko ala fita tala sila jine sate mi ka faje kabudi jini wonata na taje wabi jini fana bima aɓe lorinne aɓe yurwarin bake fan sarkunda jaren fo ma yurwa wati bon wakke ba min sita jaren dinke mo lulo a wala soto alewo dinke mo lulo to murutale ka fa me fa ibrahima sallallahu ta'ala gambia wo murta gambia de yo min yalon ko bi wolle le dimba yalu ka organisation ji ka mol kili wole mo adin sabati awadin sabo ka fa do e ko fode alkal sal yamay anin dinke ba may ka fa le ko lankum basal walankum basal anin seku fode alkal sal anin wala bo sal yinke ba sabolu wolle sabata jare woke ba sabolu dimbayalu wolle le nyin kafo organiser wala kum basal mi mu dinke bati wotumo alfal ka kele nin ka dinke bay sa funtan bantala ay tala ko da kije e ka fo to e ko salkundari woke ba salkundari jaren bota wala bala woke ba kidon turo taras karanta ba woke ba kidon turo taras sita ba sai ko muhammadu samsi e fanki ki lankumba salimin ka foten wala mo dinke bati wala dimba yalu be salkundari ke ba men bota wala dimba bota salkundari kata suna karanta ba ka bo suna karanta ba kata sita ba ka fa nyul men min sita je adara barin ko si wala karanta ba anara sije abe karanta ba tembo minna birin solo kata ma badi un tata ka min kata jaren kolti ke ba nyi ma tata bul barin ko si wala ya fa ko amandin soto din keto baadi no balantate asita karanta ba min fana tara sita bo fana baadi barin ko si wala o fana be sirin o sita balto ala yake asita ji yo bin mo bota je o de alkal salna to le dimumu jaren sediti anin ba turbali ani ka me ko ba kenda wo ba kenda wala mu men sida sarñol famati way o din kilon soto wo bota je min be wono mala din saba jam ka fole ko wala bo sal wala bammandim fama wulu ka fa ko faji madam fatuma bammandim ñol fama nim fatu ba ño fama fode wala fode ba wala bota wala bala wala bammandim wulu wo bammandim anin fatu ba ño wala wulu ani bare musolu e ka minna ko sanjundo e ka fado e ko kumbakuto o ke ba wala de soto wo bammandim wala diw mu sha abasiti ana do kolu ba salun sedi mahamoud abdullahi weta cheikh tidiane abdou khadir ousmane wala wulu kamo seko bon a wo molu wollel kafata ñoma kañum be mo organisé be banko be kilila je kilamanto be ba be killa sallallahu alayhi wa sallam e ka duwa min kere je wala mo ka duwa wo sawante ñimmalu ye anin kendol mi yalon ko be balurin ka duweye anin ka duwa banko ñim min fam ba kam falasi kayra ka ñim bankun kan anin duwa ka kañin sate min ko min mu jaren ta alasi yurwa ba ka jaren ay firim ba ka janin tanka ba commune o mi ka ko ne ka fole commune karanta ba o commune karanta be ko be akuma kan sindila jaren almamin alkalima e ba sindila commune o maire o ma anin addition maire o mo jallo sediti e ba sindila na sous préfet sa sindi préfet ma préfet ba fana sa sindi gouverneur sa sindi ministre de l'intérieur ma sa sindi président Bassirou Diomaye Faye ma kanyum fay ko salkundan ko le kirlo ke le 15 février na diata alaye e kilamanto be kilije wolunne mo duwa timmandoti yar ko ano karanne futa keme futa tallulu nin woro 156 fois sera surati yasi karanta wili tan nani anin kunya nani surati yasi karanta walla iko fudole mo mi yalon ko kullo ba kono
wo kullo firin lun wole mu 15 février e kilamanto ɓe kili sallllahu alayhi wa sallam aɓe e maɓe je falasi ɓe ɓula haaji jaro kono ñal fa baɗo e kirlo ko wala kan mo mole mu ni simo sinoje ya be kili nin min mannano jefana ɗa gani o ɓe jefana ɓe duwale falasi hay jaro ke birin sénégal ñin ɓanku ganja fomin ɓe diaspora ye be kumandi baɗi mum ɓe dawoɗa fana min nanota min manna falasi hay jaro ke mi surtout mi yeɗa dala so kije yeɗa taraki je alama ala e kayra kamo ɓeye kila horomona barakul sabla ye kirlo ke walla e waldunda ka sindi jaman o bema alfalu gañine loyto yeñine satañe ele alhaalo to ele nañañim ɓankun kan ani e ñoom soto ñaadi wala mo ñinti wala satate e histoire ole mo a sato mandiyaɓa ga ɗumandi omin lonnoje naatilinta wala mo ñinti wobota allah ɓolu najen kata fana to wolmum to londinta yaade mbaalo faalo wala a sénégal no faali min kadi yamaale ten wala mo alfam mouhamadou bachirou seydi sallah diaren wala kadi yamaale kabilole porte parole o assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbokku jullit yi mbokku taalibe yi e ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant xew-xew bi nga xamante ni moo ñu tax a toog fii xew-xew jàmm ak salaam la xew-xew diine la diine bi ak xew-xew bi fan la bàyyeekoo mooy Casamance boo nee Casamance fan la si Casamance si Pakaaw jaare foofu la xew-xew bi bàyyeekoo mooy wootee diine l'islam bi nga xamante ni famille Salikunda ñoo ko wootee mooy njabootu Serigne Abass Sall bu Pakaaw Jaareñ ñooy wootee xew-xew diine boo xamante ni ren mun naa ne mooy ñeent fukk at ak juróom-ñaar bis bi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati moom la ñu créé si woote bi mooy woote l'islam la l'islam bi nga xamante ni ñu ne foofu la ñu juddoo ay xeetu yant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la incha allah ñoo wootee Pakaaw Jaareñ arrondissement Suna Karantaba commune Karantaba Pakaaw Jaareñ foofu la nekk woote nañu ñëpp képp koo xamante ni da ngay ne ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah famille bi woo na la Jaareñ Salikunda yi nga xamante ni fépp fu adduna képp koo xamante ni da ngay yëngatu diine xam na fan la Jaareñ Salikunda nekk xam nga jabootu Abass Sall fu ñu nekk suñu xalifa général moo wootee xalifa bi nga xamante ni moo jiite képp koo xamante ni mooy jullit la moo ñu jiite mooy Arfan Ba Tidiane Seydi Sall ak rakam bi nga xamante ni ba Abass Seydi ba Nuha Seydi Sall Ziguinchor ñoom ñoo wootee woo képp koo xamante ni l'islam nga ñoo wootee taalibe yi képp koo xamante ni lu ko dalee Guinée Bissau ñëw ba Gambia ñoo wootee bis bi nga xamante ni mooy le 15 février incha allah Pakaaw Jaareñ chaque année ñu def ko ki yëkkatuñu ko dara lu dul dimbale xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wootee diine l'islam tey balaa muy jot lépp li nga xamante ni moo ŋànk si diine bi loolu la ñuy def mooy wàccee kaamil alquran jàng suratu yaasi loolu la ñu nekk rek ñaari weer ñu ngi koy def pour képp koo xamante ni yëkkati nga sa tànk ñëw nga foofu yàlla faj sa aajo bépp soxla boo am yan na ko yàlla faj wootee l'islam la wootee diina la évité nañu ñëpp président de la république premier ministre Ousmane Sonko ñëpp la ñuy évité sous-préfet Suna Karantaba tous les généraux li nga xamante ne ay directeurs généraux ñu si dans le département de Goudomp lu ko dalee sous-préfet de Goudomp képp koo xamante ni conseil départemental de Goudomp ak maire yi nga xamante ne ñu si gox bi yëpp Seydina Cheikh Abass Seydi Sall ay makam ñoo wootee ñëpp képp koo xamante da ngay wax ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah ñëpp la ñu wootee incha allah ñëpp la ñu woo Pakaaw Jaareñ le 15 février incha allah képp ku fa ñëw yal na la yàlla faj sa aajo
képp koo xamante ni lépp loo indi feebar woo soxla boo indi yal na ko yàlla faj incha allah wootee d'islam la wootee diine la fu taalibe yi nekk sous région bi yëpp ñëpp ñu ngi koy préparé xam naa si mbir sant na taalibe yi lu ko dalee Guinée Bissau dem ba Gambie dem bi nga xamante ni Balantakunda Birasu Balantakunda ba Kaasa sëriñ bi mu ne sant na taalibe yi gis na seen taxawaay tey woo na ñëpp incha allah li ñu ko daan def rek fii ba diaspora tamit fépp fu taalibe yi nekk pays ba diaspora France Espagne Amérique Arabie Saoudite fépp foo xamante ni taalibe yi ñu ngi foofu sëriñ bi woote na tey gis na seen taxawaay mu ngi leen ñaanal bu baax yal na la yàlla aar fépp foo xamante ni fu taalibe nekk yal na la yàlla aar sëriñ bi woote na woote boo xamante ni woote l'islam la ñëpp xam nañu sëñ Abbas Seydi Salla incha allahu ak ay magam incha allah képp koo xamante ni ñëw nga fa incha allahu lépp looy ut yàlla dina ko def en tout cas taalibe ñu ngi foofu di wàccee kaamil kenn xamul ñaati lim bi kenn mun la ko naataabile ay téeméeri junni kaamil la ñuy wàccee foog ak suratu yaas te woote nañu diina l'islam ñi nga xamante ni ñoo ko ŋànk li ko dalee Serigne Murtada Serigne Amar vraiment woo nañu leen Cheikh Aliou Souane woo nañu ñëpp képp koo xamante ni njiit nga woo nañu la incha allah Serigne Mountaga Mbacké incha allah yan na ko yàlla yàggal suñu kanam woo invité nañu ko si bis bi nga xamante ni bis diina l'islam la bis famille Salikunda ñoo ko wootee incha allah woote nañu képp koo xamante ni da ngay ne ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah ñëpp la ñu woo incha allahu sali ala muhammad auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين على تنتو أنا على كلا نيما أولو لا فلول تنتو مي مول بي كونتون در نيما لا na xibaar bi ma mi yen sindi jambi wala mun na sal kunda siareti o siare nga bondi naari fa ba ko njorto min geta ba tijana sediti ko mboka ton ana do ko banu ha sedi eni do ko lo ba mamudu sedi ba sedi ba salun sedi nyolo kon sa sindi mbadi muslimol bema momo ka fa sedi allah ilaha illallah sedi anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma sindi mo bema birin dindin fakke ba musukunda anin ke kunda momo nin ila fita hajjarula yasal kunda bayindina momo ni la fita hajjarula ko mi yedewu suto anin tilo adi la fita kanola adi la fita menta benla ila fita sabu nyimala nyilun wo kana foko ngamo be kilinan ala ya na la kila nga duniya be kilna banko ton kon nano be birin Senegal fo Guinée Bissau fo Kambi fo Mali Mauritanie fo diaspora momo be dawda ni singo sifutandino je isinana soko musukunda musole min na solo siat mbe borlan diwli mbe borlan mamariwli mbe borlan kenyoli momo la fita hajjaro la doron e jaren sarkunda bayindina fudo belarinde bama sir ko fudo belare o fudo firingo o kana fommo ko nadiyata alay mobe sa tasoto je ina ta du la hajo sijar nga be konton nga be siare mbe alfal konton na min benta jam musuka fuke dindin ke ba baba siru sariba chorna darame e oni Umar Salla ami fay e daramo nato Aïssatou dinde on ngal be konton fa bintu nga be konton nga be siare oni ngabla touré nyolo momo na bi da nga be tofo mamin tofo wolle tofo am foto nga be konton nga be siare
e mbafala bi salam alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Chers frères en islam, bonsoir. Nous sommes réunis aujourd'hui à Grand Yoff le 5 janvier 2025 pour la réunion hebdomadaire que nous faisons chaque année concernant le gamo de la famille Salikunda de Pakao Diaré. Aujourd'hui, notre discussion s'est accentuée sur les valeurs de l'islam, sur la question de l'enfant et sur certaines dispositions qu'il faut prendre pour la bonne marche et l'organisation du gamo annuel de Pakao Diaré Salikunda. Donc aujourd'hui, comme mes prédécesseurs l'ont déjà dit, je ne vais pas revenir sur ce qu'ils ont dit. Mais ce que je peux dire, que sous le haut patronage de notre grand chef de famille, qui est Cheikh Ahmadou Tidiane Seydi Sall, accompagné de ses frères, Cheikh Nouha Seydi Sall et Cheikh Abbas Seydi Sall, ont appelé toute la Oumma islamique pour participer au gamo annuel qu'ils organisent chaque année au mois de février. Cette année, c'est le 15 février 2025 à Pakao Diaré. Nous appelons son Excellence le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre ainsi que l'ensemble du gouvernement du Sénégal. Nous appelons aussi le ministre de l'Intérieur qui a la sécurité du pays et que nous avons besoin et que nous n'avons jamais eu. Donc aujourd'hui, nous appelons le ministre de l'Intérieur ainsi que tous ses services pour participer à ce gamo pour que la fête soit belle. Donc aujourd'hui, la famille Salikunda de Pakao Diaré a l'honneur de convier toute la Oumma islamique provenant de toutes les régions du Sénégal, de la diaspora et toute la sous-région du Sénégal. Donc aujourd'hui, la famille Salikunda, en l'occurrence le chef de famille Cheikh Ahmadou Tidiane Seydi Sall, est ravi d'appeler tous les musulmans à ce jour, jamais dans la vie oublié. Donc, nous avons entamé ce gamo depuis cette ziara, je peux dire, depuis 1978. Et de 1978 à nos jours, le 15 février de ce mois qui vient, fera notre 47e édition de ce gamo. Sur ce, la famille a appelé tous les talibés, tous les sympathisants et tous les frères en islam pour participer à ce jour. Avant ce jour, nous organisons les cérémonies de lecture du Saint-Coran, les lectures de Yassine, partout où se trouve la famille, partout où se trouvent les talibés et partout où se trouvent les sympathisants et tous ceux qui commémorent avec nous. Donc ce jour-là n'est pas un jour à oublier, c'est un jour à magnifier. Donc nous organisons les cérémonies de lecture de Coran, de Surat Yassine. L'année passée, nous avons lu le Coran à 156 fois. C'était notre 46e édition. À 156 fois le Coran et 40 004 fois Surat Yassine. Et la kalmatu shahada, bien sûr, la ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Et ce bénéfice, on le partage avec avec tout le Sénégal, avec tout le monde entier et avec tous les frères en islam. Donc, ce jour est dédié à tous les musulmans du monde, pas seulement la famille Salikunda, mais à tous les musulmans du monde. Et surtout, ceux qui en bénéficient, c'est ceux qui sont dans le contrée du département de Goudomp, de la région de Sédhiou et de la commune de Karantaba. Particulièrement, mention spéciale au village de Pakao Diaré. En l'occurrence, nous appelons le chef du village, l'imam, ainsi que tous les notables du village. Nous appelons aussi les familles religieuses, toutes les familles religieuses du Sénégal. Nous appelons Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, qui chaque année fait venir un de ses représentants, qui est Cheikh Mohamed Mbacké. Chaque année, il participe au gamo de Pakao Diaré. Donc nous sommes ravis et nous nous en félicitons. Donc pour ce, nous appelons toute la population du Sénégal, tous les ressortissants de Diaré et tous les talibés qui sont autour de cette famille-là
nous les appelons pour assister à ce jour-là mémorable qui est notre fête et ce jour-là que nous n'allons jamais oublier. Nous voulons organiser ce Gamou et léguer ça à toutes les générations qui viendront des années qui viendront. Donc, ce jour n'est pas un jour que nous allons oublier, nous, au sein de notre famille. C'est un jour que nous magnifions et c'est un jour que nous avons écrit dans les mémoires. Et ce mémoire-là va rester ici et les futures générations qui viendront après prendront cette journée et le magnifieront jusqu'à la fin du mois, comme le Gamou de Tivaouane et le Magal de Touba. Nous voulons ainsi remercier toute la famille, tous les participants, toutes les personnes qui ont participé à cette journée qui n'est pas facile et nous remercions aussi notre caméraman. Donc nous allons donner maintenant le programme du Gamou. La photo que vous voyez là, si présente, la photo qui est au-dessus, je voulais dire, c'est le Khalif général. La photo qui est tout à fait à droite, c'est le jeune frère qui le suit, il s'appelle Noah Seydi. Et l'autre photo, c'est son jeune frère qui s'appelle Abba Seydi. Donc ce sont les vivants héritiers de cette famille-là qui ont fait cet appel-là. Et donc nous allons donner le programme. Le programme, il est ainsi établi comme suit. C'est le samedi 15 février 2025 à Pakao Diaré. Le programme, nous commençons par la mise en place à 9h. La mise en place, à 10h, c'est la lecture du Saint-Coran jusqu'à 14h, heure de pause pour le repas. Et à 16h, c'est la cérémonie officielle. Donc à partir de 23h, c'est la conférence jusqu'à l'aube. Et nous disons Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اللهم يا ربي صل على محمد. اللهم يا ربي صل على محمد.